alamin el jëwriñ ji alxaaji Modou Thiane ak ñi mandal ñëpp bàyyiwun kenn sëriñ baa ngi leen sant bu baax ci seeni jëf ak seeni taxawaay yu weesu yëpp ak yi teew mi ngi leen di ñaanal ngeen day seenu bëgg ci liggéeyu sëriñ bi àddina ak alaaxira gannaaw loolu nag ñu fas yéenee soññante bu gàtt ci benn baat bu ñuy wax awaasirul uxuwa li waral ñu tànn baat bi nag mooy gis nañ fi jamono toll ci xat-xat ak ci jafe-jafe ak ci tiis ak ci mettit mu mel ne nag la koy waral lu ci ëpp mooy dañu mooy sunu yoon wi ñu lislaam tànnal mbokkoo ga war a am bu amee ci diggante yi jafe-jafe xat-xat yu bari mën naa néew ndax suñu borom noonu la rëddee àdduna awaasirul uxuwa nag buñ ko waxee buñ koy tënk mooy li ñuy wax silatu tadaamun wa taawun te mooy li ñuy wax lien de solidarité et coopération maanaam nit ñu war a ànd ca nañ war a ànde waaye di jàppalante ak di dimbalante ak di jëflante ba lislaam gërëm muy lépp loo xam ne dana tënk aw nit bañ war a yëgante war a jàppalante ak di taxawante al uxuwa nag te mooy ak mbokkoo ci lislaam li nu ci jublu mooy ñetti yëf li ñuy wax ulfatul qulub ak insijaamul mashaa'iri wal awaatif ak ittihaadul masira yooyu mooy xol yu miinante déggoo te juboo te bokk ak bëgg yéenante yéene ju rafet looloo jiitu ci bokk la ca topp mooy ñu bokk ay sentiment ak ay yëg-yëg ci mbir ma leen boole la ca topp mooy ñu bokk wenn doxin ci nuñ koy saytoo ak nuñ koy rafetale kenn bañ caa wuute ak morom ma ci xëccoo ndax loolu daf koy tas xeeti mbokkoo yi nekk nag ci lislaam ñeent la li ñu al uxuwatu nasabiya bokkoo ci wàllu askan mooy nit ñu bokk deret mel na lu bokk ndey wala ñu bokk baay ñaareel mooy al uxuwatu radaiya mooy ñu bokk ci wàllu nampaale loolu lislaam daf koo jëmmal teg ci atte yu wér nit koo xam ne bokku leen ndey bokku leen baay waaye laataa ngay ferum soow soxna su la nampal na ko kooku lislaam du am ci yéen xejj ak seen day jàppal yéen a bokk benn ndey kooku mooy ñaareel bi day mel ne ñoo bokk benn waajur donte bokkuñu day bokkuñu baay lu muy atte ci ñi bokk ndey ak baay lay atte seen diggante ñu war ñooñu boo tax alxuraan ne wa ummahaatukum allaati arda'nakum wa axawaatukum min ar-radaa ni mu xaraame ci nit mu denc ndey ji ko jur ne la araame mu denc jigéen joo xam ne ma sagoo nampal laata mu ferum soow ni ñu xaraame ci nit mu denc jigéen ju mu bokkal ndey ne la araam mu denc jigéen joo xam ne bokkuñ ndey waaye bokk nañ ku leen nampal ñoom ñaar loolu wax waatukum min ar-radaa loolu mooy ñaareelu bokk ñetteelu bokk gi mooy li ñuy wax al uxwatul intimaa'i al qawmi mooy nit ñu bokk benn nationalité mooy bokk benn dëkk ñu bokk benn dëkk bokk benn xeet bokk yenn këyit yu ñu yor buñ bokku ndey bokkuñ baay bokkuñ benn deret nampali wu nit am na xàq yu lislaam teg seen diggante ñu war koy sàmm ngir ak mbokkoo loolu yun saas mi ko doon jàngale ci bi muy soog gàddaay dem Madina doon boole al muhaajiruun wal ansaar di leen mbokkale donte bokku deret jiitu woon na fa waaye day mel ne bokk nag am nationalité fa war a soog a ndax booba lay soog a taxawal lam taxawal ca Madina ñeenteel bi nag te mooy bi ñu tax a jóg mooy bi ci gën a yaar ëpp ci solo mooy al uxuwatul imaaniya bokk goo xam ne mbokk gëm-gëm moo koy waral mooy bokk ci wàllu pas-pas ak ngëm-ngëm loolu alxuraan di wax naan innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum jullit ñëpp ay bokk lanu na ngeen di rafetal seen i diggante ndax ak bokk rafetal rek moo ca xaj wax nañu ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daana wax ne nit koo bokkal pas-pas ak lu ngeen gëm ak lu ngeen bëgg sa mbokk la bu ngeen ca boole bokk deret nag sa bopp la kon day mel ne bokk gëm-gëm mooy war a mën a tax kuréel yi wuute fuñ dox jëm wuute ak bëgg wuute ay xeet wuute ay dëkk waaye ñu gëm ne am na lu war seen diggante ci giggante ak ci dimbalante ak ci jàppalante googu moo ñu tax a jóg mu bari loolu nag ay xàq yu dox ci diggante nit ak i mbokkam ci ñeenti xeeti mbokk yooyu mu wax mu rote ay xadis yu bari bokk na ci xadis yooyu xadisu imam muslim rahimahullah buy wax ne ida laqitahu fa sallim alayhi foo dajeek moom mi nga xam ne bokk na nga ko nuyu wa ida daxaaka fa ajibu saa yu la wooyee na nga ko wuyu wa ida tansaxaka fansax la saa yu sàkku ci ay laay biir na nga ko laay biir sakim kàttan wa ida atisa fa hamidallah bu tislee sax ne alhamdulillah na nga ko ne yarhamukallah wa ida marida fa uxtu bu tawatee nga seeti ko wa ida maata fat ba'u bu faatoo buñ koy robi nga bokk ci na koy gunge bu ngeen seetloo juróom benn yii mu tudd ci bi gis seen day xaw a lu ñàkk solo ci loo xam ne nit ko ne mën na ko taxawee ci mbokkam yéen saa sama dafa wax ne surtout jawaami al kalim yàlla dafa maa jox kàddu gu tënku mooy buy jàngale dafay jàngalee noo xam ne day yomb a dégg waaye day mën a sara mën a yaatu lool bu ñelewoon nit bu taqee suuf na nga ko faxas bu taqee deret wala leen kon waxi nopp kon ki ñele bu tawetee na nga ko seete war ngaa yéene kon tawat de boo ca mënee dara war na la ki ñele bu woppee bu faatoo na nga ko gunge
kon boo mënoon lu ko tee faatu war nga koo def loolu mu war a mu junj juróom-benn yooyu mu doon lu war a mën a yaatu lool nag. kuy bàyyi xel yii mu tudd ci xadis bi doo yàq ak bokk doo lor mbokk doo ko xeeb doo ko gannaawal te doo ko lor doo ko wor doo ko fexeel doo ko xas doo ko yàq itam te boo ko tanee dagg ko dimbali doo ko seetaan mukk danga ko faj sax bu woppee boo ko mënee loo ko mën a fegal ci lor danga ko fegal loolu doon ci tudd ko waaye yi mu tudd ni mu woyefe moo ñu xam ne yu réye koon waxi noppi mu wax ci beneen xadis ne al muminu mir'atun li axihi al mumin loolu li muy tekki rek mooy mbokk mu nekk day mel ne ab seetu nga war a doon ci sa mbokk seetu nag saa yoo jokkee jàkkaarloog moom daa nga gis ci sa bopp loo war a yokk wala gis sa bopp loo war a dindi kon nit ñi noonu lañ war a doxee seen biir ku ci nekk rek doon sa seetu moroom te mooy ay rafet-rafetam yaa ko koy won te di ko ca soññi waaye ay sikkamit yaa ko koy won te di ko ci dimbali ngir mu deñ booye moom it mu taxawala comme noonu loo rafet le mu won la te soññi la ca loo ayib le mu won la te fexe mu deñ loolu mooy jokk ak bokk dëgg-dëgg kon nit ki li feeg yaa ngi am ci moom ay sikk yooyu gis te doo ko won doo ko dimbali ca dindi ga sag rafetal sag mbokkoo ci sa diggante ak moom des na wala dañuy wax ne mbokk boo ko yamee fa ko jàmbur yee yam dib jàmbur ci moom kon mbokk war ngaa sanc moom loo xam ne jàmbur du ko sanc moom mooy mu sanc yow loo xam ne jàmbur du ko sanc yow suñu borom wax na ci alxuraan ne wattaqullaha alladi tasaalu bihi wal arham inna allaha kaana aleykum raqiba na ngeen ragal yàlla seen borom te moytu ko ci ak bokk ndax suñu borom fonk na ak mbokk lool ba wax ne ku ko jokk di ko rafetal ma di la jokk ku koy dog nag di ko ñaawal ma dog la wal xiyaas billahi taala bokk na ci ni ñuy sàmmi ak mbokk nag mooy yëgante ak bëggante ak dimbalante tey bañ di añaanante ak bañ di xeebante waaye di muñalante tey waxante dëgg sallallahu alayhi wa sallam wax na ne unsur axaaka zaliman aw mazluma sa mbokk bu tooñee na nga ko dimbali bu ñu ko tooñee it na nga ko dimbali kenn ci saxaaba yi ne ko dimbali ku tooñ kuñ tooñ day xam nañ ko te mooy jóg jàppale ko ba mu jot xàqam waaye ku tooñ moom nees koy dimbalee mu ne ko tax jusuhu xane zulm da ngay jàpp ci loo xam ne ko xëy ba mu xool na nga ne ko yaa tooñ te pexe moo mën a bu ëllëgee du tooñ nga def ko noonu lañuy dimbalee mbokk mu tooñ waaye mbokk di ko seetaan kon bu tooñee dañ koy taxaw buñ ko tooñee dañ koy taxaw bu tooñee dañ koy taxaw mooy xamal ko ni yaa tooñ bañ koo far te fexe ba du tooñ buñ ko tooñ jàppale ko ci mu jot xàqam moo tax mooy tax jusuhu xane zulm da nga naa ko yaa tooñ fexe bay dóor tooñ bu ëllëgee ñàkk a wax dëgg sa mbokk nag ci war ak mbokk la bokk kon bu ragal mukk merum mbokk ba mu nekkul ci dëgg doo ko wax borom xam-xam bu ñuy wax al-Fadil ibn Iyaad rahimahullahu taala nee na man raa min axin lahu munkaran fa daxika fi wajhi faqad xaana képp ku gis ci sa mbokk jëf ju jaaduwul nga war a mer ci kanam ba mu xam ne def na lu jaaduwul di foo ko xanaa di ree fa kanamam ak di ko woyofal ba mu jàppoon la mu def noonu la yaa ngay war mbokk gëleen yàlla boole mbokk dañ koy jubbanti te di ko wax dëgg kon taxawu mbokk dëgg-dëgg ak sàmm ko mooy bu defee lu jar kañ nga kañ ko ba mu xam ne def na lu jaadu bu defee lu jaadu wut nga yedd ko ba mu xam ne def na lu jaadu noonu lañuy taxawu mbokk loolu rek la ñuy dooyee mbokk am na ku naa Muhammad ibn Wasi' rahmatullahi alayhi daana wax ne maa ashtahi min ad-dunya illa salaasa axan in ta'awwajtu qawwamani nee na adduna ñetti mbir rek laa fi soxla ba ci jiitu te gënal ma nag mooy mbokk moo xam ne bu ma juumee mu ne ma juum nga axan in ta'awwajtu qawwamani mbokk mu baax su ma jàddee mu ne ma jàdd nga wa quutan min rizqi afwan min xëyri tabaxa la ko ñaare mooy wërsëgu yaatu te sedd guyi benn xaq du ma ci topp mais ba ko jotee mooy salaatum fi jamaa yurfa'u anni shahuha wa yuktabu li fadluha julli ci mbooloo goo xam ne la ci yàlla digg ci tiyaaba danaa ko am waaye lu ma ca juum ñu gàddul ma ko nee na moom ñett yooyu rek sax ci àdduna kon li jëpp solo ndeke mooy ak bokk dana rafetal aw doxin ak bokk dana taaral aw defin ak bokk yi dana rafetal jikko ndax moo lay ñemeel loo xam ne jàmbur du la ko ñemeel bokk ni li sàmm ak bokk ba tey ngay moytoo doon fi moom li ñuy wax jali si suu nag dañuy wax ne mooy koo xam ne bu xamee ci ayib rafetalal la ko ba nga jàpp ne du ayib boo bëggee def lu baax it bu ko jubut mu soppi loola ko sayyidna Abu Zarin al-Xifaari yi bokk ci saxaaba yi radiyallahu anhu daana wax ne al wexdatu xayru min jali si suu weetaay moo gën wéttal wula du wax dëgg du la soññ ci lu baax waaye al jalisu saalih xayru min al wexda wéttalu baax wu lay wax dëgg di la soññ ci lu baax nag nee na moo gën wéetaay fopp moo gën cee wéetaay alxuraan ne watawaasaw bil xaqi watawaasaw bi sabr daa bokk ci li yàlla kañe ab jullit ne mooy li teg ci ne mucc na ci perte àddina ak alaaxira moo bokki jullitam ñuy dénkante ci muñ di dénkante ci dëgg kon liñ taamu ci ay bokk mooy ñuy muñalante tey jëlalante di suturaalante di nëbbalante ay ayib te mooy du ñu weerante di yàqante ay der ci bitti waaye ci seen biir moom ku dëngal ñu jubbanti la
ku juum ñu xamal ne juum nga ku wàcc yoon ñu xamal wàcc nga aw yoon waaye nag ci anam gu rafet te sell te nooy ànd ak yéene ju rafet goo xam ne day tax say basaaxe di su ko jam maanaa lan lay jubbanti lu metti metti doo ca gis sa bopp ndax da lay wóor na ña koy def yéene ju rafet képp lañ ci la taay bëgg la lu baax bëgg it ab sak seenu bokk képp moo tax ñu lay jubbanti looloo tax ñu ne al axu saalih xayru min nafsik mbokk mu baax moo gën ci yow sa bakkan li anna nafsa ammaaratu bisu an nafsu ammaaratu bisu bakkan dafay xëcc ne jëme ko ci lu bon mbokk nag bu baaxee daf lay xëcc jëme ci lu baax wal aqu saalihu laa ya'muru illa bil xayr mbokk bu baaxee lu baax rek la lay digal ca la lay dugal ca la lay womat jëmee lii ñu fi wax népp nag muy yu bari lu ci bare bari mënatuñ koo def ndax léegi lu ëpp ci nit ñi bëggun ku leen di gàgganti bëggun ku leen di gisal seen ayib dañu la jàppe ku leen teg bët mbaa ku leen soxore mbaa ku leen ñaane te fekk demewut noonu dangaa bëgg lu baax rek xam ne am la wax ci mbokk tax nga di ko sàmm waaye nag jikko yu wuute tax na ba na mbokk war a dox rôle ba mu war a mbokkam dëgg-dëgg ñu bari mënatuñ ko moo tax suñ wax ne al axu wal xalilu xaqan sidqa an daru min kulli xalilin xaqa ne mbokk mat ak mbokk ak xarit bu matub xarit luy jafe ñoo ci gën a jafe fii jamono toll daa di indi waxi sidna aliyun karamallahu wajhahu daal di ne wa wallati ka xawli man jalal xadak inna axaaka alxaqa man yasa maak wa man yaduru nafsahu li yanfaak sidna aliyu dane woon inna axaaka alxaqa man yasa maak mbokk dëgg mooy koo xam ne boo jógee rek mu jóg boo jaaxlee mu jaaxle jóg ànd nga fii ak jaaxle nga fajiwut du yëg boppam mukk wa man yaduru nafsahu li yanfaak mbokk dëgg mooy koo xam ne ngir nga jot say njariñ bu laajee moom mu lor boppam sax dana lor boppam ngir jariñ ba laa rëcc daan ne wa man ida raybu zamani saddaak mooy koo xam ne bu la jamono jattee tasaare la shattata fii ka samlahu li yajmaak moom mu tasaare lam am ngir dajalewaat la yow new say mbokk dëgg noonu lay doxee sëriñ bi teg ca ne loolu de mooy waxi sidna Ali waaye man ma teg ca ne qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak mbokk dëgg yi lañ koy xam bokk na ca mooy koo xam ne loo bon le mbaa loo ayible sa diggante moom lay yem waaye dañ la ko nëbbal ci jàmbur ya ba sa daraja day yëkkati waxtu ne kenn du la xeeb ngir lu mu xam ci moom te jaare ko lu mu xam ci yow te jaare ko ci moom kenn du la yebit ngir moom yàlla na nu yàlla sàmmal sunu jullit te sàmmal na sunu bokk te defal nu dëgg dëgg jikko yu rafet yi te musul seytaane ak i waram noo ngi baaru ñëpp xàq nag tey ñaan yàlla mu jéggal nu te gërëm nu ngërëm lu sax dàkk te musul yàqu seytaane ak yàqule wa ma dalika ala llahi bi aziz wa innahu ala dalika la qadir wa ijaabati jadir wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh amin wax leen amin wax leen amin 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 اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها فتوح العارفين وترزقنا بها الإخلاص واليقين ورجعنا بها من الأبرار والصديقين وعلى آله وصحبه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين اللهم طهر قلوبنا من الكفر والشرك والنفاق وطهر أعمالنا من الرياء وطهر ألسنتنا من الكذب والغيبة والنميم ومن الفواحش وطهر أعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين في الصدور اللهم سدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارضنا برحمتك يا رب العالمين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرفنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عادت أنت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام يسر لنا المراد هب المال والفتح والتيسير والكمال يسر لهم به الذي تعسر فكل ما يسرته تيسر يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا يسر لنا جميع ما قد عسر فضلا وجملة ورزقنا يسر لله بخدمة المكين كل عسير له كن فيكون والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.